waaleykum salaam wa rahmatullah. mbokk dafay laaj rek bay bii di chitu alladi shaa al ilahu wal ilah yashaau ma chitu bila durrin wala maana bay bi day luñ xam la sadr muy xàbbu njëkk bi arridaa bil xadar la wa kamaalu tafwid luñ soxla ci nit yàlla yëpp ndax nee nañ ahlullahi saakinuuna taxta majaalil aqdar nit yàlla yi bokk na ci seen màndarga dañuy dëkk ci ron dogal maanaam dañuy nangu dogalu yàlla subhanahu wa taala ama wal ilah yashaau ma shitu bila durrin wala loolom ikraamu min allahi tabaraka wa taala mayu yàlla day mel ne sax da lay delloo ci wax al jazaau min jinsil amal ak pay dafay xeetoog jëf nit ki ni mu nangule yàlla subhanahu wa taala bu ko yàllay fay le pay ga mën naa xeetoo ak loola loolu moom bari na ay tegtal lool dañuy wax ne jamono yi ab tawat amee xeetu mbas moom jamono sëriñ bi yaatu lool ba lu bari ci nit ñi di ci loru ak gàllankoor ak faatu am ay jamono ñu xëy sëñ bi daal di woote ci jàkka ji dafa julli bay gën sax daal di xamle ne mbas mi fi amul de sa borom xamal na man teggi na ko lu doole tey mbir def dootu ci faatu ñu pay wér bañ xëyee rek mu mel ne dafay jël comme lu ngelaw jël buub ko sànni mu daal dajeel mbooloo mi nag daal di baa foogu leen ne lu ma soob rek yàlla def ko ndeysaan lu dëgg dëgg tawaat la ne déedéet man mii maay jaam bi nga xam ne lu yàlla def mu neex ma maay jaam bi lu yàlla def mu neex ma loolu mooy kamaalu tafwid ak xaqiqatu ridaa bil qadar dëgg-dëgg nangu dogal bu yàlla subhanahu wa taala waaye nag bokk na ci tiraanga yi suñu borom tegal la nag lu ko soob rek suñu borom fekk ko ca loolu wa ilaahu yashaau ma shi'tu bila durrin wala yashaau llahu kullu ma shi'tu lépp lu ma soob rek suñu borom tabaaraka wa taala fekk ma ca loolu nag am na xadis bu wér ndax ci cosaan sax nag nit ki bala koo dara soob daa soob yàlla wa ma tashaa'un illa an yasha allah waaye daa benn xadisul qudsi bu wér yéndu saa sa wax ne ma suñu borom wax ci xadis bi ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratu alayhi wala yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili xata uhibba fa ida ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bi wa basarahu alladi yubsiru bi wa yadahu allati yabtushu biha wa rijlahu allati yamshi biha wala in sa'altani la u'tiyanna wala in sta'adani la u'izanna hadis bi daa wax ne suñu borom dane jaam bi sama jaam mënumaa jege-jegeloo lu ma gënal def li ma ko digal bàyyi li ma ko tere di ma jege-jegelu ci ay naafila ba ma bëgg ko man yàlla bu ma ko bëggee nag dama doon ay noppam doon ay bëtam doon ay loxoom doon ay tànkam lu mu soxla bu ko ñaanee ma jox ko lu mu ragal bu ci musal mu musal ko ca lii nag mooy wal ilaahu yashaa'u maa shi'tu bila durrin wala lu mu bëgg rek yàlla fekk ko ca loolu maqaama ba garaat la bu rëy maqaama la garaat la bu rëy bu suñu borom di jox jaam bu ko soob xadis ñooy benn riwaay boo xam ne suñu borom da caa teg lu gën a dëggal lii te mooy ne yéen sax wax ne inna allaha taala qaal man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harb képp waa gi ci darajatu wilaaya koo ko noonu rek déclaré naa ko guerre ne wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratu alayhi wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bi wa basarahu alladhi yabsuru bi wala yubsiru bi wa yadahu allati yabtashu biha wa rijluhu allati yamshi biha wa in sa'alani la u'tiyanna wa in sta'adani la u'izanna lii mooy loolu rek mooy itlaq koo xam ne lu mu def rek suñu borom tabaaraka wa taala fekk ko ca lu mu dogu yàlla fekk ko ca loolu mooy shi'tu alladi sha'a al ilah mooy lépp lu neex yàlla neex na ma waxoon na feneen ne nabiyuna mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in ma abahu ya baahu lu yente bañ ak bañ naa loola kon fii shi'tu alladi sha'a al ilah shi'tu alladi sha'a al ilah wala sha al ilaha lépp lu soob yàlla rek soob ma maanaam daal lu yàlla dogal rek neex na ma wal ilahu ci bopp nag moom yashaa'u ma shi'tu yaani yashaa'uhu ma shi'tu may lu ma soob rek yàlla fekk ma ca kon wax ji xëy na am na ñoo xam bu ñu ko déggoon moom ña ngay jàppale da ngeen a bëgg a jaxas Sëñ Tuubaa ak yàlla da ngeen a bëgg ne fekk déedéet dañoo xam yàlla xam sëñ bi rek dañoo xam yàlla fi mu toll ci kàttan ak ci mën a may xamit sëñ bi lim daj ñoom ak li ko yàlla may wala boog ñu xam ca lenn rek xam nañ lenn ci kàttanu yàlla ak coobareem ak ku màggaaya waaye xam nañ lenn ci sëñ bi li ko yàlla jaral ak fi mu jaar yàlla ak lenn ci li ko yàlla may suñ fukki xel ak yaar xelatul mukk jaxase lenn yàlla ak lenn sëriñ bi déedéet
al xaaliqu wal maxluuq mënuñoo jaxasoo yàlla xaaliq la sëñ bi maxluuq la ar rabb wal abdu mënuñoo jaxasoo yàlla rabbu la sëñ bi abdu la abdu rabbi la loola def boppam ñi ko xam lépp loolu ñu ko def waaye nag doon abd teewu tam yenn xusuus yoo xam ne abid yëpp duñ ko am de abid yëpp tollu wuñu ay daraja de waaw mooy na ñenn ña daan jàppe rek ne ab yonent wut doon bindeef yonent xul inna ma ana basharu mislukum ñun ay nit leen comme yéen waaye am na lu ñu yàlla déy lu mu leen déyut am na fu yàlla jaarañ fu mu dul jaar ak yéen kon suñ bi it abdu min abidillah jaam la ci jaami yàlla yi waaye am na fu yàlla jaara moom fu mu jarut ak jaam ñëpp de ndax nag am na lu ko yàlla jaral lu mu jërul jaam ñëpp am lu mu daj ci yàlla lu jaam yëpp dajut yàlla subhanahu wa taala moo tax yenn waxam yi boo ko seetloo dëgg te xam da nga xam ne ay karaama la ay may la chitu alladi shaa al ilaha wal ilah yashaau ma chitu bila durrin wala àgg naa ci nangul yàlla nangul gu day ne lu yàlla dogal rek neex na ma mu dal ko sama jëmm dogal ko sama njaboot fu mu ko mën a dogal lu ma doon rek neex na ma lu yàlla def rek neex na ma waaye dem nag ba yàlla may itam rek lu ma neex rek yàlla fekk ma ca lu ma dogu yàlla fekk ma ca loolu nag am na dalil mooy xadis bi ma tudd ne suñu borom ne jaam dana àgg foo xam ne dama koy bëgg bu ma ko bëggee damay doon ay loxoom doon ay tànkam doon ay bëtam doon ay noppam lu mu soxla bu ko ñaanoo ma jox ko lu mu ragal bu ci musal ko ca loolu ka mooy lu ma bëgg yàlla fekk ma ca loolu dekk la de mahabba googu suñu borom tudd nag mahabba xusuusiya la ndax yàlla ñëpp la bëgg yàlla bépp jaam la bëgg la comme wilaya googu ba tey mooy tam dafa am wilaya boo xam ne bil mafhumil aam la ak bil mafhumil xaas wilaya bi mafhumil aam mooy bépp ragal yàlla bu nekk am nga ko julli bu mu doon rek ala inna awliya allahi humul muttaqun allati am kan taqun bokk feneen waaye al wilayatul xaas sax mooy nga xam nit ki day rek yàlla loo xam ne wérul du ñëpp koy daj ba yàlla am tawliya gum tawali ay mbiram goo xam ne deful ko ñëpp mooy ma xay bay noonu suñu boo tabax daal jaam ñëpp la bëgg yàlla ko am yërmande jaam ñëpp la comme te fekk jaam ñëpp la rawat na ñu koy topp waaye nag ci biir nag am na mahabba boo xam ne xaas sala nag mooy gim tudd fii ci xadis bii loolu da du ñëpp ci àgg daa am ñu cay àgg mahabba ku ci àgg nag am maqaama bii ci ne loo dogu suñu borom fekk la ci ndax yàlla ko waxal boo ci xadis ba fa ida ahbabtuhu kuntu samaahu alladi yasmahu bi wa basarahu wa rijlahu wa yadahu ila axiri la in sa wala wa in sa'alani la u'tiyanna wala ista'aazani la u'iidanna lu mu soxla bu ko ñaanee ma def ko lu mu ragal bu ci musoo ko ci loolu mooy wal ilaa yashaa'u maa shi'tu bilaa durrin wala bilaa durrin ci lu ay lor mooy luy lor kenn du ko soob mukk ba yàlla du ko ca fekk waaye lu dig nee ne du ko soob mukk ba yàlla du ko ca fekk wallahu ta'ala a'lam bis-sawaab